أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ak jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret en wolof. fun mën a nekk moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk ci biti réew mi ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp gi. di leen wax ne tey nag dañ leen indil benn secret boo xam ne lamu xaana jaxadin la. muy secret boo xam ne mi ngi jóge ci batuuta. muy secret bu am solo. di secret boo xam ne bu fekkee ne da nga am nit koo xam ne dañ kaa tëj kaso nga bëgg mu génn ci na mu gën a gaawe boo defee am na yoonu wooy defee secret bi rek fanaan sax du ko def ca kaso ba insha allahu rabbi. di secret boo xam ne boo amee aajo ju lu mu rëy bu dee aajo ju urgent la lu mu rëy boo ko defee insha allahu rabbi suñ borom faj aajo jooju te na mu gën a gaawe. muy secret boo xam ne boo gisoon ñaar ñoo xam ne dañoo dëngoo nga bëgg leen a jubóole ci ni mu gën a gaawe am na yoon woo xam ne boo ko defee rek dinañ juboo te ña mu gën a gaawe. di secret boo xam ne boo bëggoon a taal nit am na noo koy yoon woo koy jaare ci yaasin noo koy defee boole ko ak juróom-ñaari sondeel yooyu taal am na noo koy liggéeyee. nit ki bu fekkee ne day liggéey nekk commerçant bëgg ñu dégg ko boo ko defee noonu faaw nit ñi dinañ ko dégg. bu fekkee dafa nekk musicien bëgg nit ñi di ko bàyyi xel faaw nit ñi dinañ ko bàyyi xel. lu mu mën di yëngu daal te bëgg ci ak jug mooy bëgg ci ak yëkkatu ko ca kaw a kaw am na yoonu yaasin woo xam ne boo ko ci jaaree insha allah rabbi faaw nit ñi dinañ ko dégg te dinañ ko bëgg lool insha allah. muy secret boo xam ne même boo ci bëggoon a fay nit mooy nit koo xam ne day nit ku siiw wala muy nit koo xam ne nit ku am la nit ku takk dal ci misaal nga bëgg kaa fay ci yoonu yaasin woowu am na noo koy liggéeyee ko kenn dootu ko déggati. su ma leen doon tënkal dëgg secret bi daal dama naan leen secret la boo xam ne lu mu mënut amut mën na ci boor bépp yoon woo ko xamee rek xam dëgg secret bi xam na nga koy jaare lu secret bi mënut amut ndax secret batuuta la. batuta ñi nga xam ne dañuy yëngu ci lasraar dëgg xam nañ lan mooy batuta. muy secret bu am solo tey jii moom lañ leen fas yéene la indil ci benn yoon boo xam ne boo amee aajo ju urgent nga bëgg kaa def insha allahu rabbi boo ko defee aajo ja dina faju ca na mu gën a gaawe insha allahu rabbi. xanaa di defati ab fàttali bu néew rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné goo ci chaîne bi rek nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi kat ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee. di wax yow mi bëgg a bokk ci groupe bu WhatsApp bi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi des na la wax condition yi ni duggee ci groupe bi. groupe yi dafay ñaari groupe am na groupe boo xam ne vidéo yi ñuy dugal ci seen YouTube bi koo xam ne bëgg nga ci ay leeral yu gën a leer mën nga adapté wu ci groupe boobu lien bi boo xoolee ci info groupe bi di nga ci gis lien bi boo mën ngaa duggal sa bopp foofu. bu dee beneen groupe bi nga xam ne nag dañu fiy joxe ay secret di ko leeral nit ñi ba mu leer
groupe boobu moom dafa am ay conditions yu ñu ciy duggee waaw di nga ñu contacter ci numéro bi. di wax yow mi nekk bitim réew bëgg ku la listixaaral incha allah rabbi boo ñu contacter ci numéro bi rek des na la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah rabbi. di wax ne bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko moo am lu desee leer ci yow mën nga bind sa laaj ci commentaire yi wala nga adapté ci lien groupe bu whatsapp bi incha allah rabbi des na la ko leeral ba mu leer incha allah. kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bu am solo bi. waa secret la mu xana jaxadin mi ngi bàyyi ko ci batuta. secret bi lagi mooy lax taatiidu magi max taatiidu xagi rax taatiidu nagi naxa taatiidu jagi jaax taatiidu xagi rax taatiidu dagi daxa taatiidu la mu xana jaxadin muy juróom-ñaari tur yoo xam ne juróom-ñaari tur yu am solo. secret bi nag bu fekkee da nga am aajo joo xam ne dafa urgent nga bëgg ka liggéey da ngay wut aliwooy xànjar li ñuy wax aliwooy xànjar nga binde la mu xana jaxadin nga binde ko nii nga ko gisee nii ci aliwooy xànjar ji. wutaat benn feuille blanc bu weex nga bindaat ci même xaatim bi mooy la mu xana jaxadin nii nga ko gisee nii. aajo ji mo bu fekkee ne dafa nekk sommu xaalis boo bëgg daat gi nii nga ko gisee nii somme bi nga bëgg loolu nga ciy bind. jël aliwooy xànjar ji teg ko ci taal bi pendant 7 jours bis bu yàlla sàkk nga werdu 7000 ba mat juróom-ñaari fan. bu fekkee ne aajo ji dafa nekk aajo joo xam ne dafa tar mooy day nekk aajo joo xam ne munta xaar boobaa boo bindee lii ci aliwooy xànjar ji bind somme bi nga xam ne moom nga bëgg ci biir. bu boobaa boo bindee lii ci aliwooy xànjar ji bind somme bi nga bëgg ci biir. bu dee aajo ji dafa nekk aajo joo xam ne day aajo ju munta xaar maanaam aajo joo xam ne dafay tar lool benn nga am looy lijjanti te amoo ku la ko mën a abal wala nga am bor boo xam ne danga kaa war a fay ba yoon nar cee am yoon ba nar laa yóbbu ci yoon. dañ la wax ne bu fekk ne aajo ju simple la aajo ju lu mu rëy boo koy werdu 7000 pendant 7 jours incha allah rabbi suñ borom dina faj aajo jooju. waaye nag bu fekkee ne aajo ji dafay aajo ju munta xaar bu boobaa 70000 nga koy werdu la mu xana jaxadin ngay werdu 70000 pendant 7 jours. waaye incha allah rabbi balaa 7 jours yee mat suñ borom dina faj aajo jooja ndax secret bi dafay secret batuta di secret bu efficace di bu yéeme lool. bu dee beneen kayit ba nga xam ne moom xaatim bi nga bindoon ci kayit bi xaatim boobu bu dee am nga kalpe da nga koy def ca kalpe wala nga def ko ci sa poos incha allah rabbi aajo ji dina faju ca na mu gën a gaawe. muy secret bu efficace di secret bu am solo wallaay secret bi bala ngeen a xam dëgg-dëgg ak am soloom aajo ju mat aajo ñëw ba ngeen def ko xool ci na mu gën a gaawe suñu borom dafay faj ci na mu gën a gaawe incha allahu rabbi. muy secret boo xam ne bu mat a xam la jëmmi la mu xana jaxadin rek day baat boo xam ne moom daf ne dafay talsam la mu xana jaxadin ndax yi ay tur la tur wu si nekk ñu jël ca dara boole ko waaye benn araf bu ne aw tur la. waaw muy secret boo xam ne mën nañ cee wax lu bare bari ndax liñ ci xam bari na lool lu munta faj amut. kon xam naa tey secret bi lan la indiloon ñu yem ak yéen fii ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen suñu beneen secret di la wax ne bul fàtte abonné te nga partage vidéo yi ndax seen bi ay vidéo yi njëriñ kese lay dugal. wasalaamaaleykum jërëjëf.